wut jàmm baax na waaye xam lan mooy maye jàmm dafa am solo léegi nag foog ñu xam lan mooy maye jàmm nee na bokk na ci lii maye jàmm iqamatul adli wal insaafu bayna annaasi wa daf'i zulmi wala ya'tadi ahadun ala haqqi ahadin wala yazlimu ahadun ahadan nee na jàmm bokk na ci li koy maye nee na ñuy saxal maandute ci diggante nit ñi ak itam ñuy yemale nit ñi ñu tolloole xaq maanaam ñu bañ a gënal ñenn ci kaw ñi ci des loolu day maye jàmm nee na itam ñu mëdd ak tooñ maanaam ñu fexe ba ak tooñaange du am fii ak tooña ngi am rek jàmm du am su ko defee nee na foog ñu téye loxo yi aji tooñ nee na itam ñu fexe ba kenn du jalgati xàqu kenn maanaam nit ay droit wam ak liberté am kenn du ko jalgati yii mooy wuutal jàmm mooy ñu fexe ba créer benn stabilité boo xam ne képp ku am sa àq ñu sàmmal la sa àq ba kenn du ko jalgati képp ku bëgg jalgati àqu jàmbur ñu téye sa loxo parce que mënoo bëfuwee àqu nit ñi ak liberté doomu aadama yi ba pare na am leen jàmm nit heure boo jëlee àqam mu wan la boppam nee na bokk na ci itam xurriyatu ra'yi wala aqidati maanaam nit ki am liberté ci gëm dara man dama am liberté gëm diine wala ma nekk jullit kee am liberté nekk chrétien kee am liberté ne bokkuma ci fenn wala kee am liberté am sëriñ kee am liberté ñàkk am sëriñ kee am liberté nekk ci parti politique tel kii am liberté nekk ci parti politique tel yooyu mooy ay liberté yoo xam ne nit ku nekk bu ko fasee nañ ko respecter choix boobu mu def ne man duma politique am na ci droit kee ne man damuy politique am na ci droit su ko defee nee na xàq yooyu itam ñu sàmmal ko nit ñi itam am seen sañ-sañu tànn am seen sañ-sañu joxe seeni xalaat esprit de dépassement boobu l'islam defal ñu ci wane ni nit ki respectel ko pas-pasam ak xalaatam même bu ngeen ci déggoowul nee na loolu bokk na ci lii maye jàmm anna naasa bi gaddi nazri an ixtilaafi aqaidihim wa alwaanihim wa alsinatihim yantamuuna ila aslil waaxid fa hum ixwatun fi l insaniya waaye bu ku nekk xeebalee sa moroom la mu yor mais déggoo du am abadan ko defee nee na yooyu ci lii wootal jàmm la bokk assalaamu laysa maanaahu al istislaamu wa daaf li qawlihi taala wala tahinu wala taxzanu wa antumul aadawna in kuntum muminin nee na jàmm nag jàmm tekkiwul yàcc rek na yasar jàmm du mooy lu ñu la teg rek nga tegoo ko nee na jàmm tekkiwul doyadi ak suufe ak torox nee na loolu du loolu nee na sunu borom moo nu wax ne bu leen doyadi bu leen tiit bu leen jàq yéen aji gëm ngeen su ngeen ko dëggalee yéen ay am ndam nee na mu waxaat ñu ci alquran ne fa man i'tada alaykum fa'tadu bi misli ma i'tada alaykum yàlla nee na bu nu jalgatee seen àq nee na taxaw leen te mu xeex seen àq ba téyelaat ko seen bopp waaye nag bu leen jalgati lu ëpp li ñu leen jalgatil li ñu leen yàqal ci tooñaange taxaw leen ba fayu li ñu toll waaye yam leen ca nag bu leen ëppal fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi su ki ñëw ne yonent waaw ak ni agression bi xewee léegi su ma toogoon ba yàgg rek nit ñëw di jël sama alal naka laay def yonent na ko bu ko ko jox mu ne ko bu bëggee xeex nga man nag yonent da nga xeexal ak moom mu ne ko bu ma reyee nag mu ne ko bu la reyee nga dem aljanna parce que ci jihaad nga nekk sa alal nga doon défendre mu ne ko bu ma ko reyee nag mu ne ko boo ko reyee mu dem safara parce que moo tooñ loolu la ñuy tuddee légitime défense ko defee yooyu ñu di ko bàyyi xel buntu boobu moo tax l'islam bàyyiwul ne ku ñu def dara bul jël sa àq jëlal sa àq mais boo baalee moo gën te nee na delloo àq yooyu mooy tax jàmm am ku nekk nañ ko delloo xàq bi mu moom su ko defee ñuy toog ci taabal di waxtaane li nu bokk